V Universelle Vision. V Universelle Vision. كذا جميع البرايا من بدايتي لولا وما كان الوجود ولا أرين كمرائنا ما رأينا خيارنا لدينا ولمين وزقد فما أمامك خلق سيدنا محمد رسول الله كسبنني مقدم ما بسر مالي فوقك الله والبرايا وراء نورك الكل والبرايا أجزاه يا نبيا يا نبيا يا نبيا من جميع الأنبياء سيدنا محمد هو سار بين العالم لم تحصل منه روض خبري الأرجاء سيدنا محمد teewul gaañe wala tebaat ba ñi naan mooma ñi ne du moom ñi ne ku dem lee moom ñi ne na leen ko jàppay debaat ma bu dellu see déwén te deewul moom sama Limaamu Laay mooy jëfandu jàll sama may weeru gën wa sama may kaw kabul inaayati rabbaani yey ko jub boroomam Limaamu kumalooy xaagaanu yàlla ji ci xeetu lébu ku ko seddoo tumbagi wamano samam molomi sanabine a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim la qawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim sanabine na ginaaw ba sante yalla julli ci Yonent bi alayhi salatu wassalam sang bi nee na ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp di jiital ci nuyoo bi kilifa quartier bi nga xam ne mu ngi toog di chef de quartier ak notable politique yi toog ak sunu imam ak ñi fi teew te représenté fi santé bi sang bi nee na yal na yàlla dëgëral yal na yàlla sàmm sang bi nee na lii ko fi indi nag moom mooy diggante jullit ak jullit diggante mbokk ak mbokk waaye moom politique andi wu ko fi danu ma woo ci setal nee na Yonent bi alayhi salaam jàngal nanu an-nadaafatu min al-iman c'est daal ci gëm yàlla la bokk nee na looloo tax mu jéegu ay tànkam daw ak si fii ndax sang bi nee na fii jamono toll nii surtout période yu toll nii kilifa bu ci moytuwul dana la tàngal pièce te man mii di Serigne Malick la yooyu doxuma ci li nii xëccoo yàlla moo xam ki mu koy jox ki gën ci moom yàlla ko suñu borom jox ndax ñun nag yëmbal la ñu am de du ñu seetaan nag kuy sacrifier yëmbal ngir sa intérêt yi bopp leena loolu moom li ñuy ànd ak ñëpp du ñu seetaan kenn di jël yëmbal li nga def intérêt yi boppam wahiran wa batinan nag ñoo ci yam ndax soxna Ndeye Soukeye mii nag àddina nii la nit ki da ngay am ay ambition da ngay xam li nga bëgg bu ne jigéen laa rek nga toog yaccaaral déedéet mbir yi kenn moomu ko léegi maire yii di jëm waaye kenn moomu ko ku mu neex sampal sa ndënd man ku ma seet si ku mu manti doon dinaa la recevoir
ak nag koo mën a doon waaye nag dañuy wax ci dëgg dox ci dëgg du ma dox ci ay tappale ndax addina bi fii mu toll sëriñ su bari soxla wuñu dara lu dul def seeni poos ci ay politiciens yi di leen jay te loolu teguwul fenn yëmbal la ñu am fii la ñu juddoo fii la ñu màgg lu nu amit fii la ñu koy ba kon sang bi nee na nu am sunu fulla xool ñi ñuy teg ci bopp maire bi yëmbal bii buñ fi teg koo xam ne day ñëw fooylu defar affaire am dem yoonam nee na yooyu dafay war a jeex il est temps nag bu jeex ñun duñu ay dof fi ñuy jànge la ñu jànge li nu xam la nu xam politique nag ñoom ñoo ko yàq dafa ne kuy politique ab kàccoor rek nga mën a doon wala banditisme wala ngay jaaye fi waga du loolu de da ngay ànd ak nit ci respect ak worma kese nag nee na man Serigne Malick ci loolu rek lay dox kon bii nag yal na leen yàlla jàppale yàlla sàmm leen yàlla wattu leen borom xam-xam bi daf ne daf doon dox ba ci yàgg mu dem ci àll bi gis jaan joo xam ne dafa dugg ci pax génn bëgg a duggaat mu tegoo mu romb dex bu yaatu mu jàll ci biir tooyul mu jàllaat ci beneen déeg tooy xepp ñu laaj ka yooyu nga romb yëpp lan moo ko waral mu ne xikma la joo xam ne yàlla sunu boroom daf ciy jàngale nee na jaan di dugg ci pax mi génn ci duggaat bëgg a duggaat mu tego loolu mooy wax kuy wax na nga xam li ngay wax ndax bu ko see génn c'est fini dex gi mu jaar nag te tooyul loolu moo di mbokk gu ànd ku xuus ci seen biir yaa cay des kon yéen koñ bii na ngeen nekk benn bu leen politiciens yi jaxase ndax dex gu rëy gi nag bi mu ci jàllee tooy am na mbokk yoo xam ne yaatu na trop waaye ku dugg seen biir jaxase leen dem yoonam nee na nanu ciy bàyyi xel politique bi day jàll day jeex yàlla rek moo yor nguur goo xam ne moo fiy des te du fi jóg keneen ku mu mën a doon da nga fiy jóg sa morom des fi rek nee na yàlla yàlla defal jàmm yàlla yàlla defal tawfiq asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. V Universelle Vision. V Universelle Vision.